أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons vous parler des pratiques mystiques, causes et conséquences. Les pratiques mystiques, chers frères et sœurs en islam, sont des pratiques ou des procédés dont s'adonnent certaines personnes en collaboration, bien entendu, avec les diables. Pour avoir des informations sur l'avenir ou le devenir d'un individu, ou pour tout simplement avoir une idée claire sur les futurs événements qui vont se produire. Elles peuvent être également définies comme des pratiques visant à nuire ou à détruire son prochain, à semer la mésentente, la désunion et les désaccords entre des familles, des couples et même entre des amis. Les pratiques mystiques, chers frères et sœurs en islam, sont des pratiques nuisibles, destructrices, qui font partie des grands péchés. Je rappelle, quand on parle de pratiques mystiques en législation islamique, on fait allusion à la sorcellerie ou à tout ce qui a trait à la sorcellerie, à la magie, à la voyance, au fétiche, au charlatanisme, entre autres. Les pratiques mystiques sont, si vous voulez, synonymes de mécréance et d'apostasie. Celui qui s'y adonne ne récoltera pas le succès au jour dernier, et sa future demeure sera l'enfer. Allah subhanahu wa ta'ala nous l'a dit dans le Saint-Coran. وَلَا يُفْلِحُ الصَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى. Il dit que celui qui s'adonne aux pratiques mystiques ne réussira pas au jour dernier, ou ne récoltera pas le succès au jour dernier. Chers frères en islam, les pratiques mystiques sont fustigées et ne sont guère appréciées par l'islam, car étant des impuretés et des pratiques purement sataniques, qui peuvent même nous déposséder de notre foi en Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nous l'a dit, Ya ayyuhalladhina amanu, innama al-khamru wal-maysir, wal-ansab wal-azlam, rijsun min amali shaytan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Il nous dit, ô croyants, sachez que le vin, et quand on parle de vin en législation islamique, on fait allusion à tout ce qui est alcool, tout ce qui est drogue, tout ce qui est, n'est-ce pas, stupéfiant. Il dit, sachez que le vin, le jeu de hasard, les idoles et les flèches de divination, tout cela constitue des impuretés et des pratiques purement sataniques. Donc, fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Abstenez-vous-en afin que vous récoltiez le succès au jour dernier. Les pratiques mystiques, chers frères en islam, annulent notre foi en Allah subhanahu wa ta'ala, comme les urines et les sels annulent nos ablutions mineures. Et il faut le dire, si toutefois notre foi en Allah subhanahu wa ta'ala est annulée, toutes nos bonnes actions antérieures le seront également, et nous serons comptés parmi les grands perdants. Allah nous le dit, وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Il dit que quiconque sa foi est annulée verra toutes ses bonnes actions antérieures annulées, et au jour dernier, il sera compté parmi les perdants. Les pratiques mystiques font partie, si vous voulez, des 7 péchés périlleux. Yani as-sab'a al-mubiqat. Le prophète Muhammad alayhi salatu wa salam nous le confirme. Il nous dit, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Wa ma hunna ya Rasulallah? قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل ربا وأكل مال اليتيم وتولى يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. Le prophète Muhammad alayhi salam nous dit, évitez les 7 péchés périlleux. Quels sont-ils, ô messager d'Allah?
Eh bien, le polythéisme, c'est-à-dire le fait de chercher un égal à Allah subhanahu wa ta'ala. Deuxièmement, les pratiques mystiques, telles que la voyance, la sorcellerie, le charlatanisme, le maraboutage, entre autres. Troisièmement, le meurtre volontaire d'un croyant. Quatrièmement, la pratique de l'usure, c'est-à-dire le riba. Cinquièmement, le fait de dilapider les biens de l'orphelin. Sixièmement, le fait de fuir au combat entre les musulmans et les mécréants du temps du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et enfin, le fait de calomnier une femme croyante, digne et intègre, qui sont vraiment les 7 péchés périlleux qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous interdit tous. Et les pratiques mystiques en font partie. Pour juste vous dire que les pratiques mystiques représentent un grand danger pour un croyant qui les pratique, bien entendu. La législation islamique inflige la peine capitale à celui qui s'adonne aux pratiques mystiques. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous l'a dit, Haddu sahir darbatu bisayf, que la punition de celui qui s'adonne aux pratiques mystiques est un coup d'épée. C'est-à-dire, celui qui s'adonne aux pratiques mystiques doit être exécuté parce que c'est un élément nuisible, n'est-ce pas, pour une société. Chers frères en islam, tout argent récolté par le biais des pratiques mystiques est naturellement illicite. Et toute personne qui se nourrit de cet argent, son corps sera sauvagement dévoré par le feu de l'enfer. Kullu lahmin nabata min haram fannaru awla bih. Toute chair qui s'est nourrie par l'illicite, le feu de l'enfer va certes le dévorer au jour dernier. Chers frères en islam, je vous raconte une petite histoire. Un jour, Abu Bakr jeûnait ou avait jeûné et le domestique lui apporta sa nourriture. Abu Bakr, en la prenant pour rompre son jeûne, oublia de demander à son domestique la source de sa nourriture. Puis il lui posa la question habituelle: d'où provient cet argent? C'est de l'argent que j'avais gagné avant d'embrasser l'islam en prédisant l'avenir à un homme, bien que je ne connaissais rien de la prédiction. Mais je le trompais tout simplement, répondit le domestique. Abu Bakr lui dit alors: tu as failli causer ma perte. Il mit alors la main dans sa bouche pour vomir ce qu'il avait dans le ventre. Pourquoi ceci? Demanda l'assistance. Il répondit: j'ai entendu le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dire: La yadkhulul jannata jasadun ghuzziya bil haram. N'entrera jamais au paradis un corps nourri de l'illicite. Pour dire, chers frères en islam, que l'argent issu de la voyance, de la sorcellerie, de la divination est naturellement illicite, même si la prédiction est vraie. Chers frères en islam, celui qui croit à la voyance n'entrera pas au paradis. Le prophète Mohammed alayhi salam est formel. Thalathatun la yadkhuluna al-janna mudminu al-khamr wa qati'u rahim wa musaddiqun bis-sihr. 3 catégories de gens n'entreront pas au paradis: l'ivrogne, celui qui rompt le lien de parenté et celui qui croit aux paroles, n'est-ce pas, d'un voyant ou d'un féticheur. Il nous dit toujours: celui qui croit aux pratiques mystiques tombe dans la mécréance. Man ataka hinan aw arafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima anzala ala Muhammad. Il dit que quiconque rend visite à un charlatan ou à un voyant et croit fermement à ses propos tombe automatiquement dans la dénégation. Dans une autre version du hadith, le prophète nous dit: Man ata arafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salata arba'ina layla.
Quiconque rend visite à un voyant et lui formule une demande, 40 jours durant ses prières ne seront pas du tout exaucées. Et si toutefois tes prières ou nos prières ne sont pas exaucées, et si toutefois tes prières ne sont pas exaucées, et tu meurs dans ce dit état, l'enfer sera ta future demeure. Car la prière, il faut le dire, est notre passeport pour le paradis. Si elle est bien accomplie, le serviteur ira au paradis, quelle qu'en soit la gravité de ses péchés. Et si elle est mal accomplie, le serviteur sera admis en enfer, quelles qu'en soient ses bonnes actions. Pour vous dire le danger qu'il y a, n'est-ce pas, dans les pratiques mystiques. Chers frères en islam, nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la prochaine. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su ne. sunu tomb waxtaan tey day aju ci wàllu pratique mystique muy wàllu njabar. njabar nag buñ ko waxee day dugal lépp loo xam ne wàllu gisaane la, wàllu seet, wàllu pettaaw, wàllu tëni, wàllu sacrifice mooy di tuur deret, di xambu wala di rëdd ay xaatim ak xeet yu nu mel népp yëpp dafay dugg ci wàllu njabar. muy ay mbir yoo xam ne dafa xaraam ci gis-gisu lislaam. mbokk yi, njabar ci boppam lu xaraam la ci lislaam, dafa bokk ci li ñuy wax alkabair di bàkkaar yu mag yi. mbokk yi, ab njabarkat lu mu jaamu yàlla ëllëg yowmal qiyaam du texe, këram safara lay doon. yàlla moo ne ci alquran wala yuflixu alsaaxiru xaytu ata, mu ni njabarkat di ëllëg yowmal qiyaam fu mu mën a dikke rek du texe. mbokk yi, nanu xam ne njabar sobe la. njabar dafa bokk ci jëfi seytaan di yàq ngëm yàlla doomu aadama bi. moo tax yàlla ci alquranul karim mu ni yaa ayuha alladina amanu innama alxamru walmaysir wal ansaabu wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu laallakum tuflixuun. mu ni yéen ñi gëm yàlla na ngeen xam ne lii di sàngara ak lépp lu ci aju, moo xam drogue la, moo xam yàmbaa la, lii di carte, moo xam jeu de hasard bu mu mën a doon ak nu ko mën a tuddee, ak xeeti njabar bu mu mënti doon, nee na lii yépp ay sobe lanu, bokk ci jëfi sheytaan. kon nag fajtanibuuhu laallakum tuflixuun, ne na ngeen ko wattandiku, moytu ko seen kéemtalaay kattan pour ëllëg yowmal qiyaam ngeen mën a am texe ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. kon loolu lañ cay déggee mooy képp ku bàyyiwul njabar, képp ku bàyyiwul sëriñtu, képp ku bàyyiwul di tëni wal di seetlu, kooku ëllëg yowmal qiyaam doo texe. mbokk yi, njabar dafay toj sa ngëm yàlla, day toj imaanu nit. comme ni tuur ndox wala dem ginnaaw kër mooy dem toilette ni muy toje sa njàpp, noonu la njabar di toje sa ngëm yàlla. gis nga sa njàpp bu tojee mën nga dem jàppiwaat mu baax, waaye sa ngëm yàlla bu tojee moom loolu musiba dal na la. ba tax na mbokk yi, képp kuy def njabar ak képp ku gëm jëfi njabarkat, ëllëg de di nga am leeg sa borom subhanahu wa taala. képp ku sa ngëm yàlla toj, kooku musiba dal na la, ndax say jëf yu baax yi nga jotoon jiital yépp ay màbb daal di sippeeku, nga daal di bokk ci ñi perte. say aj màkka, say julli, say koor, li nga jotoon jiital lépp dafay màbb. te loolu bokk na ci kay màbbal mooy gëm njabar wala topp njabarkat yi sëriñ si rek ak maaman yi. yàlla ci alquran mu ne wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil axirati min al xaasirin.
yàlla mu ne képp ku sa imaan toj képp ku sa ngëm yàlla yàqu kooku de sa jëf yu baax yi nga jotoon jiite léppay sippeeku mamp nga daal di bokk ci ñi nga xam ne dañu perte. kon mbokk yi gis ngeen danger bi nekk ci njabar ba tax na jullit bu nekk war nga moytu njabar, war nga moytu dem ci tënikat, war nga moytu dem ci seetkat ak lu mu ko mënee tuddee tamit ci maamën war nga leen moytu. mbokk yi njabar dafa bokk ci juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne dafay alag doomu adama di juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne day sabab ëllëg yowmal qiyaam yàlla këpp sa xar kanam gi muy sa visage bi ci safara muy asaba al mubiqaat. nee na moytu leen juróom-ñaari bàkkaar yi le ijtanibu asaba al mubiqaat, moytu leen juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne day tax ëllëg yàlla jéppi leen fab sa xar kanam xëpp ko ci safara. nu laaj ko wa maa hunna ya rasulallah, yow ya rasulallah yan bàkkaar la? mu ne ba ca njëkk mooy ashirku billah, mooy di bokkaale yàlla, di ko wutal moroom, di ko wutal koo koy nuróole, di ko wutal koo koy nendale te yàlla amul moroom, amul kun koy nendale. mu bari lool tey ci àdduna bi. ñaareel ba mooy asixru, muy njabar, topp njabarkat yi, gëm njabar suba ngoon guddig bëccëg yaa ngi ci njabarkat yi. nee na ngeen ko moytu ndax dafay yàq seen gëm yàlla, day tax ëllëg yowmal qiyaam yàlla xëpp sa xar kanam gi ci safara. ak ban wa qatlu nafsi allati harrama allahu illa bil haqq, mooy faat bakkan te tey ko. képp ku faat bakkan doomu aadama te tey ko ëllëg yowmal qiyaam safara mooy sa kër, ndax tuub moo mënatoo ko def. gis nga bàkkaar yépp yàlla may na ci bunt pour nit ki tuub ba mu des rey nit. heure boo faatee doomu aadama te tey ko kooku amatoo possibilité mën a tuub, sa kër moom safara rek lay doon ëllëg yowmal qiyaam. ak ban mu ni aklu maalul yatiim, ak lekk alalu njirim. mbokk yi tey ñaata njirim noo fi nekk seen ay waajur génn àdduna bàyyi leen ak alal, ab doomu aadama ñëw ni ko tonget jël lépp daal di koy jëfandikoo, bàyyi leen nu torox. ak lan yow bisu xare nga daw bisu xare, bis boo xam ne jullit ñi ñoo ngi jàkkaarloog seen noon nga daal di daw bàyyi leen fa. nee na bokk na ci juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne day sabab ëllëg yawmal qiyaam yàlla xëpp sa xar kanam gi ci safara. ak ban wa qasful muhsanaati al gaafilaati al muminaat, mooy xas as gor tuumaal ko, jigéen bu nekk ci buumu sëy nga tuumaal ko njaaloo, tuumaal ko adultère te kooku deful waxul ngir yàq deram rek. nee na juróom-ñaari bàkkaar yi mbokk yi képp ku ko bàyyiwul bu ëllëgee yàlla dina xëpp sa xar kanam gi ci safara. bokk na ci nag njabar gi nga xam ne moom la du nekk di ko wax nii. moo tax njabar mbokk yi dafa nekk lu doy waar, dafa nekk lu dangereux loo xam ne tey jar nañu leeral ko mbokk yi pour nit ñi moytu ko. mbokk yi njabarkat li islam teg ci moom mooy peine capitale, mooy nan ko rey te faat ko. njabar penam mooy faat ko ak jaasi. moo tax mu ni xaddu saaxir darbatu bi sayf, mu ni gëtën bi nga xam noo ngi koy teg ci kaw njabarkat mooy nu jël jaasi rek daal di koy faat. ndax lan? ndax njabarkat dafa yàq ab société. njabarkat mbokk yi dafa yàq ab pénc, ndax di féewale ay nit, di tas ak mbokk, di noonole ay nit, di dëddale ay nit, di teqale jëkkër sax ak jabar, di lëmbe société bi. daanaka moom objectif am moom njabarkat mooy lëmbe société bi, yàq ko yaxeet. moo tax ku mel noonu islam mu ni kooku ëpp naa bàyyi ci ab pénc, kooku moo raw sax cancer ci jëmmi doomu aadama, kon nañ ko faat éliminer ko ci société bi. gis nga am na ñaawteef yoo xam ne sharia du ko permettre ci nit ñu koy bàyyi ci kaw suuf. lu mel ne njabarkat kooku ne nañ ko éliminer ci société bi ndax danger la ci société. mbokk jullit yi képp ku gëm ab njabarkat kooku doo tàbbi aljana ëllëg. donte yaa ngi julli di woor di aj màkka di joxe zakat, kooku ëllëg de yàlla na la xañ li di aljana. moo tax yonent bi alayhi salaam mu ni thalathatun laa yadxuluuna aljannata mudminul xamr wa qaati'u rahim wa musaddiqun bi sihr. mu ne ñett ngi nii ñoo xam ne ëllëg yawmal qiyaam de duñu tabbi aljana. ke ci njëkk mooy ab sulaar nankatu sàngara, koo xam ne dëkk ci sàngara, dëkk ci drogue, dëkk ci yamba ba génn àdduna te tuubuloo, nee na kooku de ëllëg doo tabbi aljana. ñaareel ba mu ne képp koo xam ne sa itti suba ba ngoon mooy dog mbokk,
di wax wala di jëf luy doog mbokk nee na kooku de ëllëg doo tàbbi aljana. ñetteel ba mooy wa musaddiqun bi sihr koo xam ne dafa dëggal gëm lool njabarkat koo xam ne suba ngoon guddeeg bëccëg mi ngi ci njabarkat yi te loolu tey dafa bëri lool. mbokk julli di képp ku dem ci ab njabarkat wala sëriñtu wala maamun wala xaatimkat wala ku mu mënti doon kay seet kay tëni kat ak pettaaw nga dem ca moom mu lay tënil di la pettaawoo di la seetal nga gëm dëggal la mu lay wax kooku de ne la wóor ni génn nga ci lislaam. moo tax yonent bi mu ne man ataa kaahinan aw arafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima anzala ala muhammad. mu ne képp ku dem ci seetkat wala njabarkat mu lay wax nga dëggal la mu lay wax nee kooku ne la wóor ne de génn nga ci lislaam. islaam moom konteetu la ci boppam. ci beneen riwaaya xadis yonent bi mu ne man ataa arafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaata 40 layla. képp ku dem ci seetkat nga koy laaj mu lay wax nee na de kooku 40 jours ñeen fukki fan boo jullee yàlla delloo la sa julli kenn du ko nangu. pour wan leen kon danger bi nga xam ne moo nekk ci njabarkat. képp ku dem ci tenikat ci seetkat nga koy laaj mu lay wax donte sax gëmuloo ko 40 jours nee na boo jullee yàlla du nangu si julli. te ku nekk xam na ni julli mooy sunu passeport ëllëg yowmal qiyaam. moom la yàlla di njëkk xisaab ci jaam bi bu baaxee jaam ba texe waaye itam bu julli ga baaxulee jaam boobu du texe donte sax ay jëf yu baax nga ca gannaaw. ba tax na képp ku gëm yàlla gëm bi su pénc war ngaa moytu njabar wala di dem ci ab njabarkat. kon nag nan ci bàyyi xel fii la ñu yem ak yéen ci partie bu njëkk bi. ñaareelu partie bi incha allah daan ci ñëw ci wàllu pratique mystique yi incha allah yal na yàlla may dégg ak topp. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wal barakatuh.